Boas B. Boas B. proposé ko sama profil mu tiit ni ki kan la yow affaire yooyu noonu sama photographe bi ñëw ne ma diw moo ngi laajte sa numéro ma ne ko ah il muy sonal rek lu may doyee ma ne ko jëlal rek pour shooting la affaire fuyaale ana may day fuyaale d'accord y a pas de souci jox ko mu jox ma mu message ma barki alxuraan message na ma 1 heure de temps ma koy soog a tontu te gis naa message yaa ko tey yow message la nga koo tiim di kontaan yoroo ça va rek ça va ma tontu ko après ñu waxtaan jour mu ne daf ma bëgg gis mais xam nga ban heure la may bëgg gis 3 heures du matin du ma génn heure bi ay 3 heures minuit 1 heure donc heure boobu dafay guddi benn jour nag ma jógee studio ma guddee woon waroon nippi tombeek sama studio moo ngi nekk moom këram fi mu dëkkoon mu message ma ne ko man tam ma nekk di génn di jël taxi mu ne ma non bul jël taxi bàyyi ma jël si yàlla ko jëla ko ne maa ngi gis bërëtam ñi jóg di la jëy allahu akbar la ñëw jóg jël si ma après mu ne ma nañ dem doxantu tuuti ma ne ko xaaral ma woo sama yaay parce que ins bi guddi na ma woo sama yaay ne ko ma ngaaka bi leen de loo nekk ñoo ngi ànd dem maa ngi ñëw protéger ma sama yaay vas-y ñibbisi ma ne ko d'accord ma woo Loli jabaru sama producteur ne ko protéger ma ñibbiwuma sama kër damay dem doxantu ji ak Baba Ndiaye bu best pour best bu ma woowee da nga jéem a protéger parce que man dañ ma doon contrôler comme c'est pas possible. Après ñu dem doxantu ñu toog waxtaan et tout mais ba billaahi wallaahi watallaahi ba kenn waxul génn lum la kenn waxul sa morom nañ génn ba tey ñoo ngi génn ñun ñoo ngi génn de génn nañ ñun ay at ba tey kenn waxul sa morom nañ génn. non premier toog bi noonu lan la wax non toog genre. boy da nga metti xam na billaahi ñu toog waxtaan comme des adultes affaire yooyu noonu waxtaan ci vie yaa ngi moom dafa bëgg ay waxtaanu àdduna moom. 3 heures de temps di la wax ci àdduna rek après ñu waxtaanee tout ma waxee ak moom bu ñu waxtaanee ba affaire yooyu noonu def tour voiture et tout bi ma ñibbee sama kër après man dama off xam nga rek yëfu jigéen man dama ko off su ma woowee du ma jël su ma messager du ma jël. benn jour tombeek mu nekk Guinée mu woo ma téléphone ne ma maa ngi dem voyage bëgg la gis maa ngi lay woo jëloo ma lan moo xew ma ne ko mais man duma sa copine après yooyu nag mu ne ma moom moo def ci kaane ne moom lu tax ma naan ko man duma sa copine. yooyu da koy def moom ak yeneen. mu ne ma duma sa copine et tout mu ne ma man je t'aime et dama bëgg nekk ak yow et tout. Boas B.